borom bi subhanahu wa taala waxoon na ni wa laqad ahidna ila adama min qablu fa nasi wa lam najid lahu azma. yàlla subhanahu wa taala waxoon na ni fasante woon nag maam Adama alayhi salaam kóllëre waaye fekk nañ ca moom mu nekk aji fàtte kóllëre googe. kon doomu Adama dafa lamboog fàtte waaye loo mën a fàtte wa mahma kunta nasiya fala tansahum wa limaza nansahum. mbokk jullit ci loo mën a fàtte am na ñoo xam ne waroo leen a fàtte waaye sax lu tax ñu leen di fàtte loolu mooy tomb waxtaan wi limaza nansahum. lan moo tax ñu leen di fàtte wa hum sababu wujudina. ñii ñu bëgg a fàtte ñoom ñooy sababu suñu am ci yàlla ñoom la ci yàlla la ko jaarale yàlla ci ñoom la ko jaarale. kon lu tax ñu leen di fàtte limaza nansahum wa hal nasinaahum naam fi'lan laqad nasinaahum. lu tax ñu leen di fàtte ndax fàtte nañ leen waaw fàtte nañ leen. ñooñu ñooy ñan ñooy way dawlu ñi jiitu ñi nga xam ni ku fi nekk rek yàlla jaare na la ci ñoom kuy dund rek am na ku dee ku tax nga nekk fi. waa lu tax ñu fàtte leen mbokk julli man bu ñu laajee ni ndax fàtte nañ leen ñëpp mën nañoo tontu ni waaw ñi dee de ñu bari fàtte nañ leen. unduru ila ahwali qubur. mbokk yi nañu dem ci dëkk yi ñu xool situation yi armeel ya nekke. dëkk bu nekk di nga xam ndax waa dëkk ba fàtte nañ nga ca armeel ya wala fàtte mu leen. hunaka quburun mahjura wa asbahat mawa alxumur wa mar'aha. am na ci armeel yoo xam ni dañ leen a gàddaay. am na armeel yoo xam ni boo ko xoolee da ngay jàpp ni dëkk ba nit dëkku fa kon fàtte nañ ña ca armeel ya. waaye am na armeel yoo nga xam ni tey ñoom ñooy dëkkukaayu mbaam yi. mbaam yi bu ñuy for fa la ñuy fore. mbaam yi bu ñuy yendu foofa la ñuy yendu. kon ña dëkkee ca dëkk boobee ak dëkk bu manti doon waaye fàtte nañ ña nekk ca armeel ya. limaza nansahum. am na ci armeel yoo nga xam ni mooy sibaaqul qays. boo demee bëy yu ndaw ya fa la ñuy daqante bu takkusaan jotee. ñoo ne kon fàtte nañ ña fa tëdd. limaza nansahum. am na armeel yoo nga xam ni huddimat juduraanuha. am na armeel yoo nga xam ni boo gisee miir ya daanu nañu waaye mujj na nekk lu rafle. waaye nag tey boo demee fi nafsil waxt ci même temps ci même heure bi ca même dëkk ba al buyutu tumna wa tunazaf. yaa ngi gis kër yi ñu ngi leen di tabax ñu ngi nettoyé kër ya ñu ngi nettoyé at ya. bu ñu demee ba di nettoyé mbaari xar ya di nettoyé wutu fas ya te armeel ya tilim ay waay kon fàtte nañ na ca armeel ya. te dëkk boo dem de boo demee ca wutu fas ya fekk nga buñ xëyee di ko suq di ko ratt di ko nettoyé. mbaaru xar ya ñu nga leen di toppatoo ku sa miir toj nga ëpp la ko defaral. kon miiru armeel yaa ngay daanu kenn tojul armeel yaa nga tilim kenn bayul kon kay fàtte nañ la fa nekk. limaza nasinaahum. lu tax ñu leen di fàtte mbokk jullit yi ñooñu de waruñu leen a fàtte ndax ku ci am sa tool bu bayee bu saxem ñax di nga wut ñu la bay la boo ko mën la bay. te léeg-léeg nga dem ci dëkk gis armeel ya ñax ma fa la baree jur gu bëgg a lekk fa lay lekk jee. kon ñooñu fàtte nañ ne ci armeel ya. mbokk jullit yi limaza nasinaahum wa hum sababu arzaqina. lan moo tax ñuy fàtte ne ci armeel ya. te nag suñu wërsëg yi ñu yàlla di jox bari na ku ñu wërsëgal sababu wërsëg wa ka tax mu nga ci armeel ya tëdd yow doo ca dara. innama turzaquun innama turhamuun wa turzaquun bi ummahatikum. yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na yàlla mi ngi leen di yërëme ak di leen wërsëgale ci sababu seeni wayjur. waaye wayjur woowee kon boo ko fàttee fa yoo naar ba xoram. limaza nasinaahum. beneen bi ci topp mbokki jullit yi lu tax ñu leen di fàtte te ñoom ñooy suñu izz ñooy suñu tedd nga. bari na koo xam ne ku ko nuyu jox ko ñaari loxo. bari na koo xam ku ko nuyu simil ko mbaxane. bari na koo xam ku ko nuyu simil ko dàll. bari na koo xam boo ko nuyoo sa xel dem ci lamb sa poos loo ko jox du moom. kooka mu nga ci armeel ya tëdd
waaye yow mi ni defal lii fàtte nga kooka lima sanasinahu wa amma aljidaaru fa kaana li gulaamayni yatimayni fi lmadina wa kaana tahtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saliha fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastaxrija kanzahuma kon ba ay jeex bari na koo xam ne moom ca armée la tëdd yàlla ba mu ñu nettali dëkk ba ca Ayla ñi nga xam ni ay xale lañu woon di ay jirim la leen yàlla doon aare sàmmal leen seen alal sàmmal leen seen der nekk sa miir nekk sa protection ñoo ñaa nga ca armée ya kon mbokk yi kooku waroo koo fàtte lima sanasinaahum bari na koo xam ni mbokk jullit teraanga ba mu am sababu kooka mu nga ca armée la tëdd lima sanasinaahum wa hum ghuraba mbokk yi lu tax ñu leen di fàtte te tey ñoom dañoo tumuraanke mënoon ñoo defal seen bopp dara kasoy àdduna yii kuñ fa tëj rek na tumuraanke te am na ñu nekk àdduna tumuraanke lool waaye li kasoy àdduna di tumuraanke am na ñoo xam ne mahbusuun ñu ngi leen tëj ca armeel ya waaye ñu ngi leen tëj ca kasoy yi nga xam ne moom la suñu borom yor ca di fa yóbbu ay jaamam waaye ñoom amul kenn ku leen yóbbul añ amul kenn ku leen yóbbul reer amul kenn ku leen yóbbul ndékki te pourtant am na ñu mel noonu ñoo nga ca armeel ya soxla ko lool ñoo nga leen tëj ñoo nga am ay jafe-jafe kenn xettaliwu leen ñaan fekku leen fa sarax fekku leen fa ndax ñi leen ko war a defal fàtte nañ leen lima sanasinaahum mbokk jullit yi ñaan googu am na solo dinaa la nekk li benn xissa am na benn jigéen boo nga xam ne dafa génn àdduna doomam guddi gu jot mu gént gis ko mu nekk ci jafe-jafe nekk ci mbugal waaye moom saa yu xëyee rek di ko ñaanal mu def ko juróom-ñetti at benn bis mu gént gis yaay ji nekk ci ay xéewal mu ni ko waaw yaay juróom-ñetti at maa ngi la gis nga nekk ci mbugal lan mooy sababu mbugal mi mu ni ko sa waajur wu góor lu jëkk mu may denc soxna dafa am soxna bu mu amoon mu génn àdduna mu bàyyi woon fa sa doomu bàyyi diw ma yar leen ci kër gi waaye su ma daan defar ndékki dama leen daan gënale meew mi ma daan defar yow yaay gën a safle moom tuuti laa koy defal loolu bari na ci kër yi mu ni ko loolu la ma yàlla doon mbugale juróom-ñetti at du juróom-ñetti fan du juróom-ñetti waxtu du juróom-ñetti weer mu ni ko waaw léegi lan moo la génn ci mbugal mi mu ni ko ñaan gi nga xam ne moo ma doon ñaan moom la yàlla doon jël di ko fay di ko verser ay kontam ba ma matalee doon libéré ba mbokk jullit yi ndaw si jafe-jafe bu mu nekk ñaata nit ñoo ci nekk waaye est-ce que am nañ doom ji mu am ñooñu est-ce que am nañ doom ji mel ni doom ji mu am ndax doom joo xam ne fàtte na way juram fàtte nay mbokkam kooku defe naa talul ñaanal way juram waaye xool leen jigéen ñi ndaw si meew mu soful lan ko mbugale juróom-ñetti at yow mi koy xañ ndékki lëm ñaata at nga war a am yow mi koy xañ añ ñaata at nga war a am yow mi koy xañ reer ñaata at nga war a am te léeg-léeg loolu lépp am yow mi koy liggéey sax léeg-léeg yow mi koy liggéey yàq liggéeyam léeg-léeg nga liggéey ko mu def léeg-léeg àgg ci liggéey ba mu dee léeg-léeg àgg ci ba lépp luy addunaam bu baax nga xañ ko doom jooju ngir lan day sa doomu jiitle kooku ka dangaa fàtte yaayam ndax ku fàtte ku dund ku fàtte ku dee fàtte ku dund ndax dee mooy sababu dund kon ndaw soosu doom yooyu tey bari nañ ci kër yi kon buñ fàttee ñiy dund li muy tegtale mooy dañoo fàtte ñu dee bari na xale yoo xam ne ñu ngi dund li xale bii di dund waaye amuñu ku leen taxaw mbokk yi jigéen ñi ci kër yi nañu moytu xale yi xam seen i waajur dañoo génn àdduna xew-xew am xelam di dem ni bu sama yaay doon dund ñaata xale la tabaski jot seen xel dem seen yaay wala seen baay ñaata xale la korite di jot seen xel dem seen yaay wala seen baay ndax seen baay dundatul seen yaay dundatul xale yooyu bu leen toppatoowul ba seen xel dem seen baay mooy li muy tegtale mooy dañoo fàtte seen baay ya fàtte leen seen yaay ya wala sax yàkkamti woon nañu génn àdduna te ay tuut tànk lañu ñin fi bàyyi waruñoo seetaan seen xel muy am lu ko naqari bam naa bu sama yaay doon dund wala mu ne bu sama baay doon dund te bari na xale yu dund loolu li muy tegtale rek
fàtte nga ka nga xam ne moo ko sabab boo ko fàttewul woon kon di nga tàmbali mu bàyyi ginnaawam kon mbokk yi lima sa nasinaahu mbokk yi ahlul qubuur am na ci nekk ci jafe-jafe ma la yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa tëdd ba guddi jibril alayhi salaatu wasalaam ñëw ni ko demal sa borom nee na nga dem sa baqiya nga jéggalul waa armeel ya nga jéggalul leen xool leen ni yonente bi doon jéggalul ay saxaaba la yonente bi moo leen yar werantewul ni ñoom ñëpp ñoo nga àjjana waaye soxla woon nañ njéggalu suñu borom jibril moo fëgg yonente bi guddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam Seydina Aysa laaj ko foo demoon mu ne ko jibril moo ñëw ni ma sa borom nee na nga dem ci baqiya nga jéggalul waa armeel ya ñaata armeel ay nit dafa nekk soxla ku leen jéggalul waa dëkk ba taluñu leen waa dëkk ba lijjantaluwu leen ñoo ngay dem ak a ñëw léeg-léeg nga romb armeel sa waajur di la woo ne la yaa bu nay yow sama ndoom xanaa da nga maa fàtte yaa ngi may romb di dem moo xam da ngay dox wala da ngaa war sa fas wala da ngaa yor sa tànk am na armeel yoo xam ni ba leen fa suulee tey boo duggoon armeel ba yow mi nekkoon borom këram wala yow mi nekkoon mu nekkoon sa borom kër wala mu nekkoon sa doom xàmmeetoo armeel yi armeel yëpp raaf nañ bari na kay koo xam ni bu demoo ci armeel bu nekkoo ana diw du la wax fii laa ko suuloon te mën naa am ñoo bokk néeg soxnaam la woon mën naa am doomam la woon mën naa nekk borom këram la woon te yonent bi di def loolu noonu kere bi nga xam ni Ousmane ibn Mas'ud génn na àdduna Ousmane ibn Mas'ud bi mu génnee àdduna yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jël aw xeer teg ko ci ni a'labu biha qabla ardi Ousmane ibn Mas'ud wa adfanu ilayhi man maata min ahli yonent bi jël xeer ni dama bañ sama armeelu mbokk nii mu raaf Ousmane ibn Mas'ud muhaajiroona yi jóge woon Makka ñëw Medina moo ci jëkk a gaañu ci Medinatu Munawwara ñu suul ko ca Baqiya yonent bi alayhi salaatu wasalaam doomam di tudd Ibrahim kere ba mu génnee àdduna foofu la ko suul ndax waxoon nañu wa adfanu ilayhi man maata min ahli kon mbokk yi bari na ñuy fàtte moo tax waa bàmmeel yi ñaan sarax ni mu amee solo yonent bi nee na ahlul qubur ya'tuuna rabbahum wa yaquluuna rabbana inna mitna wanqatat a'maluna wa anta tarfa'una darajatil ula fa bima tarfa'una qala bi istighfari ibnikum fulanun wa fulanun yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bàmmeel ya ña fa nekk léeg-léeg dañuy dem seen borom ni yow suñu borom ñun génn nañu àdduna te amatuñu benn jëf bu ñu mën a def waaye yaa ngi yëkkatil ay daraja lan nga ñuy yëkkatil suñuy daraja mu ni ko seen doom yi leen di jéggalul yàlla kon njaboot bi na ni jéggalul seen doom yi borom kër yi am njaboot gu leen jiitu na leen di sarte di leen jéggalul jigéen ñi am borom kër gi leen jiitu na leen di bàyyi àqate di leen jéggalul ndax amuñu lu nekk ci ameel ya bari na ko soxla sarax ma nga fële ko la mën na lool ba mën a tul waaye mënal ko am na ñoo xam ni seen i waajur ñoo leen paasal ñu tukki jaay seen alal ñu dem bitim réew ñu gaañu seen ginnaaw buñ ñëwee day taal seen oto di romb armeel duñ dem tax siyaare ji leen ba delluwaat am na ñoo xam ñoo nga ci Ndakaaru seen ami étage seen armeel yi maam ya seen armeel yi baay ya seen armeel yi yaay ya fala mbaam yi di fore te kenn nanguwul sa kër mbalit fanaan fa am na fukki mbindaan juróomi mbindaan saa ñu xëyee nettoyé sa armeelu baay ya bu judda fa la ñu fore fa la ñu lekkee kon fàtte nga leen ma sànna si naamu mbokk jullit yi mbokk yi fàtte kenn warul foofu laay tëjee fàtte kenn warul waaye am na koo xam ne sax dañ koy fàtte te bu ñu fàtte woon ñëpp waruñu koo fàtte sayyidul wujudi wa alami shuhudi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo nga xam ni ñu fàttee seeni wajur noonu la ñu fàtte yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañuy dund ba génn àdduna yàlla wërsëgu leen seen làmmiñ di tudd yoon ci yàlla Muhammad hunaka unaasun xarimu salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam am na aw nit boo nga xam ni yàlla xañ na leen ba seen làmmiñ mënu la julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla may leen ay fan may leen ay weer may leen ay at occasion bu ne yàlla jox leen ko ba bis ñëw nag yàlla ne leen occasion man joxoon yëpp effacé naa ko jeex na tey jeexal nga tàkk sama sang bi julliwoo ci moom man de julli naa ci moom bari na ñoo xam ne seen xel sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ci romb kon mbokk yi nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul fàtte ñëpp buñ ko fàtte ndax inna salata ala alhabibi wasilati fiha najatu li kulli abdin muslimin wa wallahi la tulfa li ahmada thaniya fa ahmadu fardun jawharun lan yuqsama yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag mbokk yi wa awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula nañu matale kóllëre ñii ñu jiitu sonnoon ci ñoom sonnoon ci ñun waay nañu matal ci ñoom kóllëre am na loo xam ne rafetul de
am na loo xam ne rafetul moo tax suñu borom tàgg ñi nga xam ni fàttewul nañ leen jiitu woon alam yaquluna rabbana walladina jaa'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu kon mbokk julli ci àdduna ak li ci biiram jërul fàtte ne ca armeel ya ndax àdduna kat innal hayata qasidatun innal hayata qasidatun dunduk àdduna gi ak qasida la rek waaw innal hayata qasidatun wa abyatuha a'maruna wal mawtu fiha al qafiya wal mawtu fiha al qafiya law an hal ayna al qusur الشامخات واهلها بعد الجميع فهل لهم من باقيه لو ان حيا خالد بين الورى ما مات هارون ومات معاويه اتاحت الايام اكرم اهلها فكانهم اعجاز نخل خاويه هذه بنات افكار ازفها اليكم ولكم فان كانت جميله فنعم الموسم وان كانت غير ذلك فصبر جميل والله على ما نقول وكيل والسلام عليكم ورحمه الله. jërëjëf Ndiaye